combat la. petit combat la grand combat la. combat day wute de. barke Seydina moom dara wutewul. kii combat bi jaral mu jóge fi tukki. amul benn problème man. wala yokk cere dooli ñeex. kii jaral ma dem Pout. kii. barke Seydina Mohamed maa ngi waa jàmm si Kamba ñoo entraîné combat. demoo fenn. barke yonent bi bougé wu ma. sa waay daa mel ni daf la xeeb de. maa man maa ëpp doole barke sëñ Cheikh Fall. yaa mën. maa ëpp doole maa ëpp sañ-sañ gën a soxor. kii du max moom barki borom Touba kii du max moom. am su lu mu jugee moo waral sax kii ma jël ko mais kii du max moom. te bu bés baa dinaa la wan ne yow doo dërëm maa la man maa la ëpp doole dinaa la jaay doole duma la daan la. dakul ne buy laa jóge de. wuyuwul. jigéen sax day xeex. bàyyi loolu xel. da ngay siggi di ma xool balaa ma laa dóoram mbaj léegi. soo dóoree ma noq la ba nga day. wuyu. maa la man maa la ëpp doole réew fuuf. maa la man maa la ëpp doole maa la gën a réew fuuf. acca wuyu. maa la gën a réew 90 000 fois. dama lay ñuus par force. soo waxee mun nga ma noq da ngay sóob. barki Seydina waxoo Muhammad dama lay duma. sa driange bi ma lay xaw a rey. waaw mais nice moo tax sa driange bi ma lay xaw a rey. mel yow da ngaa ngaris man amul benn problème. ginaaru kookali nga ponkali yi fii dañuy jaar di ginaaru mbeleleli kookali nga yow yow dañuy jaar di nga mbeleleli. moom xam ku xam doomu jaama gën moom xam doomu jaama gën. tapet nga xam ne 10. amoo dara jaama gën yow. amal dara jaama ay daw làqu ngeen ay daw làqu ngeen. yéen ay daw làqu ngeen yow amoo fa mbamba. ay xeeru ngoro mi tuddee ko sa bopp tuddee sa bopp ay fëgg la. 4-4 ay daw làqu ngeen. 4-4 nga am doo yow waxu soxor ngay wax yow tappen nga amoo fit. amoo mbamba. 31 décembre naa la wane amoo fit. ginaaru kookali nga. billaahi maa la man maa la put doole. ponkali fi jaar Serigne Bamba. ponkali fi jaar boo ko defal ni mu xool ma. mbeleleli rek. moom mu ngi lay gis moom mu ngi lay gis. suru ko baax laa lay xool wan ni la maa la mën fuuf. mu ngi lay gis. amul benn problème dina leer yow tapet nga dara génn sa tuba yow. waxoo dëgg fenkat nga yow da ngay sóob waxoo dëgg. tu insulte. acca waxal rek te bul saaga waxal rek. acca saaga ma de dama leen jox respect du ma saaga. acca. saaga du ma saaga mukk acca du ma saaga si micro. ñoo la daax a wax fuuf lii rek nga mën simb. lii rek nga mën simb. dégg nga lim la wax nag nee na moo la ëpp doole moo la mën. amul benn problème ay moromam jaar nañ fi. ay moromam jaar nañ fi lii lañ doon wax. daa mel ni daf la mere nag. am man waay man ku ma bëreel damay mere ku lekk sama avance. da ngay fanaanoo di ma mere. an bu war bi ne par. sa mere da ngay jël tege ko nee. dégg nga lim la wax. bu baax. combat bi jaral na ko ba mu dem ba tukki. waaw. naka jour combat bi na taxaw bëre. lu mu wax nii ay xeex yu mu wax nii na taxaw jëfe ko. ah mu ngi sato de. ñaay tabale amuñu fit ku ma si gën a mbir ngay def mu ngi ay interview naan maa ngi sant sama yaay Alima Gaye maay caatam Alima Gaye maay caatam Alima Gaye maay caatam maa ngi nii est-ce que doo leen séddoo Alima est-ce que doo leen ko séddoo rek. déggoo ma de maay caatu maire bi Alima Alima mu nga tudd waaw. waaw yaa ju baax a ngi noonu maa ngay sant di ko gërëm foog la dégg nga lim la wax nee na mooy kii caat. lamba ji lii rek la si am kii ginaaru kookali la na mbele ba bés ba bu ñëw tëdd. kii du max moom barki Serigne Cheikh Fall borom digal kii du max moom. kii li ma liggéey xajul si kawam. foog la nag mu mel ne da nga wóolu sa bopp ci te mu combat ngi wax bi de. benn affaire muy wax waxu xeex. xam naa leen ay tapet lañ la ñuy yooru mais diw naa ko bu mu fees boo ñëwee ma génn def la noonu. tànk yi amul doole man sama tànk amul doole man diw ma dara jour ba rek la ñuy xam ne diw naa wala diw ma booy ginaaru kookali nga mënoo am amul benn doole. problème ginaaru kookali nga. man booy laa kii moom mag fuuf booy bu la ndaw mag. laa booy bu ndaw fuuf maay sama caatu yaay barki yonenti yàlla Muhammad kii bu dee moo ma mag kii bu dee man maa ko mag yàlla na ko yàlla may ndam bu dee man maa ko mag yàlla na ko yàlla may ndam kon may wax chaque jour rek voilà. nee na combat bi yoru nga ci yaakaar. ndey waalo bilaay walaay di sant waa Diamaguène bu baax a baax di leen sant bu baax di sant waa Dionewar ma jóge maa leen sant bu baax ku si mel ni imam ku si mel ni ak soxnaam waaw. dem nga voyagé nga moom tam dem na Dionewar de. ñun ñëpp a ñuy bége adduna ñuy bége ñun ay Baay Faal lañ doo dégg ñu naan neex ñëpp saf ñëpp ñooy nii dégg nga bookar neex ñëpp saf ñëpp ñooy nii voilà Diamaguène ki ma fa tuddee sama bopp dama koy sant di ko gërëm fëgg la taalibe sëñ Saliou kooku damay am combat mu yëkkati xaalis bu bëri ay 500000 di ma ko may kon turandoo boobu jar na ko dégg nga fi ma waxee mais kii turam bi mu tuddee boppam doomu Diamaguène. waaw moom xeeñoo ko xam nga dax xeeñoo ko kii ay 4 lay am ay yooyu noonu xam nga parce que amoo mbamba lamb xamula yow lamb xamula grand combat boo ko bëree yàlla déggoo ma de kii déggoo ma de kii fu ñuy bëree man maa ko moom man maa ngi mbër fa njëkk a bëre kii fu ñuy bëree man maa ko moom ku mu fa bëreel da ngay daanu arène nationale. 6 combats la am 5 victoires benn défaite yow 3 combats nga am maa la may chance yow dama lay may chance instant yi barki Seydina Mohamed boo xoolee yaa ma kase waxoo dëgg yow waxu soxor rek ngay wax
te waxul soxor ngay wax. acca woote leen. man maa ëpp doole. billaahi damay sóob. acca woote leen. mënoo ëppoo doole. lébu yi buñ talee sa kaw nga wax. kon faale mooy lébu man maa lijjanti lébu. faale woo lébu yi. waaw yow foofu la mu ngor faale ma la. waxatal faale yow faale ma. wooteel acca wooteel. boy maa la gën a woy téeméeri junne yoon barki Alaaji Fallou. acca woote leen. ma mel ni ma mel ni ma déggoo jeegu Faris bi. jeegu Faris baa nii gisoo ma ni ma mel. man dama am taat am doole. yow ginaaru kookali nga. acca woote leen woote leen. naa la dóor yu metti. woote leen wooteel. yow di nga xeex. di nga xeex. di nga xeex. déglu ko xaaral. waaw. léegi gars yi dañ nga bàyyi fii. sama ménage yaa ngi may dégg Abdoulaye Ndiaye. nañ ko fi bàyyi. nañ ko fi bàyyi léegi gars yi. yéen journaliste yi nañ ko fa da nga ne ndax di nga xeex yow waxal si loolu. barki Seydina lu bis bi laaj. dama ne ndax di nga xeex laa la laaj. tontu ma ma dóor ko ba rey ko. yow di nga xeex yow. déggoo ma de waxoo ñii man ngay wax. keesu néew laa indi keesu néew stade xool ma keesu néew fii laa indi stade ñii ñoo ñëw pour ñu jël. dama ne nga xool ma man xool ma fii waaye yow tapet nga rek yow man mënoo ma xool sax. dama fit une minute doo ma ko xool. yaa amuloo sóob barki Serigne Bamba maa ma ëpp doole. amoo fit tapet nga lii rek ngeen mën ay simb yi seen simb yi rek ngeen mën seen simb yi dul seen simb yi mënoo leen ko seen simb dëgg la gaañ yow yaa ngi si ginnaaw barrière yi toogal foofu ginaaru kookali nga moo la dàq simb famille bi noonu lañ mel ginaaru kookali nga moo la dàq simb yow mënoo yow simb yaa ngi si ginnaaw côté mobilisation. mobilisation ñu ngi koy waaj Ngor Waxaam Yoff Almadi Tarawo fukki penc ak ñaar yëpp waa Fass ñëpp ñu ngi oo ñëpp yee rawatina waaw lébu gi askanu lébu ñu ngi woo ñëpp ñun ay lébu lañ nee na arène nationale moo fa njëkk a bëre de. doo dégg kii waaw njëkk a fa bëre waa déglu Mara déglu ma ah déglu maa tax nga bëre grand combat déglu ma ah déglu ma fekk na bootul léegi ma dóor la mbaj barki Serigne Bamba wooteel non mbéj du fi am yoon parce que per cuune nga fi ginaar kookal lu may test acca wooteel barki Alxuraanu Karim laa la wax xam ban jour laa lay testé lamb ko même ban jour laa lay testé le 31 laa lay testé maa ëpp doole su ma la daanee ba nga ñibbi ngay soogaan maa lay testé wa testé yow mënoo doomu jàmm ngeen wooteel bu ko laal acca bu leen laal dañuy signé dañuy signé yow mënoo acca woote leen gaaw dama taxaw sa place dama taxaw sa place dama taxaw sa place waaw wooteel ba pare wooteel dama lay duma yu metti amul benn problème doomu jàmm ngeen wooteel man maay fuy ko man maay mbëru mbayar yi dañuy woo parrain bi wooteel gaaw waaw di sant waa jàmm bu baax a baax di sant waa Thiel di sant bool yëpp ku si mel ni sëñ Saliou Thiaw maa ngi koy woo si combat bi waaw di woo waa jàmm bu baax ku si mel ni Galas jeune talent maa ngi koy woo si combat bi ku si mel ni Grand Dio ku si mel ni Bisou Fall maa ngi leen di woo si combat bi di woo autorité jàmm yëpp di jënd bolok yëpp maa ngi leen di woo di si woo Tarkindaa bi Siteu di woo Tarkindaa yëpp di woo waa jàmm ñëpp jag saa waalo waaye ay nekk jàmm yëpp woo naa leen si combat bi waaw ma jàpp gan gi defaral ko cur inchallah rendez-vous le 31 waaw yàlla baax wool parrain bi mu ñëw wool parrain bi mu ñëw en attendant yaakaar naa ne wooteel gaaw waaw di woowaat rek di woo ni nga koy waxee DG bi daa moom bu ñëwee day jël 10 bolok daa doomu Farba Ngom ñu ngi koy woo si bés bi bu ñëwee day jël 10 bolok Mor borom Italie ñu ngi lay woo bu baax a baax Mor day jël 5 bolok mais balaa loolu ñuy woo ñëpp ñoom Baye Boris Mama Gueye monsieur le maire Amadou Gueye ati Ngor ku lim Dioum ñoom Karim Ndiaye ñëpp ñu ngi lim ñëpp mais tamit di lim ñi ma àndal di woote nag jàmm fair play supporters yi ñun jàmm ku ñu xool xam na si jàmm lañ ne ñun Ngor ay noble lañ ñun si jàmm rek la ñuy dox di woo booy ma àndal muy Tarkindaay ñoom Babou Gueye Abou Niasse Amet xama mooy loolu di woo gars yi suuf yaa may dégg Tara Macky nag mooy loolu ki ñu tuddee drapeau bi ñu ngi koy woo bu waaw Macky Tara doomu nday Macky Sall waaw doomu nday Mame Fall ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax ba xanaa da nga feebar yaa ngi wax voilà xam affaire bi lan la nañ bàyyi affaire Tarkindaay ñoo ngi jàmm gën kan moo fi indi Tarkindaay du Siteu jàmm gën la yeewoo Tarkindaay ñun ñooy Tarkindaay di sant waa Dóor ci Mati bu baax a baax a baax a baax di sant Ous Komé di ko woo si combat bi Bisou Fall maa ngi koy woowaat si combat bi waaw di woo Lamine maa ngi koy woo si combat bi Lamine Seras di woo waa jàmm gën ñëpp bàyyi ma kenn fëgale mi yaramam tàng na amul benn problème ayca Macky Tara kaay amul benn problème parrain bi